fresh music. Ok, depuis 62, jour man yam e somni. Bitch nigga Koulanaxa lo mai tegel ni. Man tu ma gen engay siro da man ayam hey. Bitrak bokeh dig lute chundu loko yal nang gade fish. Ye yo minan ya fi dak rap. Lad nasa bay na kham na la moi punchline. Du mam talan nang gu deni sanzala. Du te genit bula nan jine na sa fansala. Nenge yai pundal ya ma leko sa koi. Man fuma de kafe pula nyo pave. Mag bureu la khale du ma ton. Khama di bay joy ya si di save. Sama rap munul di dokta mai dawa trok. Wakhalu jadu rap business la wala pok. Batak put ice ak ice kham an tene nyo. Se mixtape jaya sengan sere boy dimbale nyo. Nome rap al nga deke funana. Mangi sakau kom to papa sur mama. Denke nan me fie pur nga teki fonga mus. Lele nga sab lele nga wak ni pompe le mus. Dem na kose jit buto ma fanan pompe. Ana producteur bu sanya wak ni mama tal. Neke fi de dunan masa dafa dese. Eske sera per ma mama tal. Lo xamul munu rational boko elève moko lu lo som tugu kout boma bañé da nga manopal wallahi lazim amul nit bo xamné dama koy tunguru mën nga ma téré jar sa émission way amo ma xama bi tax du dal ci nopam badolo wessul di tekkel pa bu munu tay yëkëti bopam mala mën nga may day tigar bop dañ ko texté wu ci miru wis décidément je fais du sale maman m'a donné 10 sur 10 dina jay lu la yem fort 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 sokhla wu ma faveur pourtant guiné goma lu né sama pop té c'est mon tour chez le coiffeur ngénen dama rew pourtant defu ñu mo problème ñam ñep bëgg naw ken amu ndégu kérosène motherfucker bitch amul ken ku ma ci téré len té bo len di tekkel ak man defo tous lu sonal len sonal len sonal len defo tous lu sonal len sonal len bolen di tekkel ak man defo tous lu sonal len sonal len defo tous lu sonal len ya bolen di tekkel ak man defo tous lu sonal len sama rêve munul yag ndax dama téla yew malen man fouf kuma xam xam ne du wax lu ko leer sama rap day digital guy comme Donald Trump gene mixé bu trash ti ngeen tégon ko album am ngeen chance bana xex bana saga nday la ci wa business nu may défé règlement de compte ay goudi ñuy fanal ci do salam malek même bu ma nekké sa master jappal ni do comp li mom da fay neex sen gadi du ma def lu bon a part su may lek sa xaliss fermeture des portes avi kula na xade gene del yamale sa caprice man duma business buy da malay ray talk amena ak ñep ñu bañona fay bo ku yalla xass ba tal nga bu ko fay da ngay son sa bay du te fatal bu ñu gam lo ne yay bon fuck cet internet ñoko un peu accès comme oxygène ma fille se met tempête fais une lampe tout comme tsunami ren maintenir ak daw ma sen chenes ci nokke fuñ ma sen de daw ha new school yes enjoy now magi lakh le may do this en be dia ngene dama rew pourtant defu ñu mo problème ñam ñep bëgg naw ken amu ndegu kérosène motherfucker bitch amul ken ku ma ci téré len té bo len di tekkel ak man té bo tous lu sonal len sonal len sonal len té bo tous lu sonal len sonal len bolen di tekkel ak man defo tous lu sonal len sonal len defo tous lu sonal len ya bolen di tekkel ak man defo tous lu sonal len fresh music.